تربح دون خسران وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران منصورنا وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران أيا قومنا توبوا إلى الله واتقوه ينبغي ما ينهاكم عنه def ndigal mooy la gën def leen te ngeen bàyyi ay tereem ku def lii wa rabbil xalqi doo gis xadan mbugal شرح جبال سبحانه وتعالى تامن مك الحكيم إلهنا فآمنوا نطمك الله كوكي دبو خمول وإن أنتم أحببتم الله داني تبلين محمدنا المختار دولي بلن يبل محمدنا المختار دولي محمدنا المختار دولي بلن يبل محمدنا المختار دولي بلن يبل محمدنا المختار سنين ونفاي يحبكم الله جاء من الله في التنزيل يومي وخم وخل وكونوا على ما الشيخ كان يحسنا عليه من الطاعات قولا ومن عمل وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران من منصرنا قبل القيامة تربح دون خسران من منصرنا قبل القيامة تربح دون خسران من منصرنا قبل القيامة تربح دون خسران بارك الله لا اله الا الله ما يبلو بين بنكرنا اقبل على النفس واستكمل فضائلها فانت بالنفس لا بالجسم انسان jublul ci sa bakkan nga defar ko ba mu set na nga mën a tegu ci yoon waaye boo ko deful rek rëccu lay indi kon li ñuy wax nii yëpp dañu bëgg rek defaruwaat ñun ñëpp waaye ka tëdd ak njaaxaanam yooyu ak kaalaam googu mu daan kaalawoo sànni tànk yi bu jëlee big di wax ak kan la doon waxal bakkan ak kan aqbil ala nafs yaa xaadimal jismi kam tas'a li xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu mu ne aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insaanu waaw ko defee nag waxtaan yi yëpp li tax ñu di ko def rek nañu dellu siwaat rek tegu ci yoon bu dul loolu danañ dem ba àgg ci mpax daanu ci te fekk ni du foofa boo fa fekkul nag ku la mën a génne boo watul dootoo génn te itam jot na fii ñu toll ni exact l'islam bi turwee fi des rek waaye xam-xamu l'islam bi léegi ñi ci bari duñ ko laal waaw bu ko defee nag yàlla bind fi bàyyi na fi lépp yàlla bàyyi na fi lépp ni ko sëñ Babacar waxe woon ni rek ne ni ko Sidi Boubacar waxe woon rek ci gàmmu ga ci gàmmu ga
te boo demee da ngay fekk loolu ci benn aaya. ne boo demee rek da ngay fekk loolu ci benn aaya. inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum nahnu awliyaaukum fi lxayaati addunia wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi wa lakum fiha ma nuzulan min waaye wa man axsanu qawlan mimman daa wa amila wa qaala innani te it laa tastawi alxasanatu idfa billati fa ida alladi baynaka wa baynahu ka annahu wa maa yulaqaaha defaru jot na. na moom daal xam naa defaru daal jot na. ñu seetaat suñu bopp. jot na nag ñun ñëpp ñu bokk seetaat suñu bopp. ki ñu bind. ne ki ñu xam ni ñun moo ñu bind. muy borom bi muy borom bi. lan la bàyyi loo xam ne danañu ko laaj ëllëg lu mu ñu wanul fii. lan la bàyyi loo xam ne danañu ko war a laaj ëllëg lu ñu bàyyi fii. te waxuñu ko. damay wax ni jàngalekatu école yi. ne day wax rek ni jàngalekatu école yi. début d'année bi. li ñuy génnee programme at mi. li ñuy génne ñoom programme at mi. di ko wan élèves yi. di ko wan élèves yi. en même temps. bu ñu génne waale woon. épreuve fin d'année yi. épreuve fin d'année yi. xale yi xool ko. gis ko ci programme bi. gis ko ci programme bi. kon fin d'année nu muy mel. ku jàng. waaye ki jàngul. dem na wala demul. ndax dem na moom. ki triché sax ba dem. ne ki triché sax ba dem. lu mu yóbbaale. lan la yóbbaale. yóbbuwul dara. bopp neen fa nekk rek. bopp neen rek ka fa nekk. te yàlla nag bëgg na ñëpp dem. te yàlla nag moom bëgg na ñëpp dem. lépp la leeral. lépp la leeral. boo tuubee rek. yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat. foo waroon def plus x. nga def ko moins x. lu la waa ji di may. double 06 40. barakallahu. yàlla ñu yàlla doole jàppale.